cey yàlla ndeysaan xew boobu di xew rama bi foofu la yem ndax ay coow ak ay xew-xew yi ci xewoon ca bis ba te nekkoon xew-xew yu doy waar loolu ba génne woon xolu jëmm jooju di faatu ba mu defoon musiba bu rëy boobu. noonu tam gaaw nañ rawale moor jël oto dugal ko ci yóbbu ko hôpital ndax lim doon xel ci deret bari na loolu waaye mbokk yi ak ñi fekke woon xew bi ñépp commencé di sikkal faatu ku nekk di génne sa làmmiñ bi ay kàddu yu doy waar di ko jëmale ci faatu. noonu tam Aysa jël doomam gaaw wut taxi ñu yéeg ci daal di daw ndax coow li bari woon na ci seen côté. noonu la Aysa jëlee faatu yóbbu ko këram. faatu tam mu ngi rëccu ci li mu def ndax def na njuumte lu rëy rëy mu ngi jooy foo ko fekk day kottu yaayam tee ci yére yi ay waay yaay moor su deewee fan laa jëm samay doom suñu màggee lan laa leen di wax di jooy moom faatu di rëccu loolu nag ndeysaan jamono yii daal su yëgoon wax jooju dina ko muñ loo ko yàlla waaye du def benn réaction ba mu koy indil jafe-jafe waaye nag jamono yooyu rëccu fekk na jëf wees. faatu mu ngi ci kër yaayam di jooy ay jooy metti moor mu ngi ci hôpital ba. moor ximbaliku na ci xamam boobu mu xamoon médecin yi defaral nañ ko bopp bi band ko tëral ko ci lalu hôpital bi. moor tam mu ngi sonn loolu ndax li mu pertoon ci deret bari na loolu. rama tam mu ngi ci biir hôpital bi di jooy ay jooy yu metti moom ak bintu ak ki nga xam ne mooy ami ak yenn ci mbokk yi nga xam ne ay mbokki rama lañ ak mbokki yaayu ami ndax am na ñu ñëwoon ci xew ba. noonu daal lañ ñëwee doon taxawu moor. hôpital bi xawoon na takku ci ay nit ndax mbir mi ba muy xewee woon na ci kanamu nit ñi ba taxoon na ñu toppoon ci yoon boobu xawoon na bari. bi ñu nekkee ci hôpital ba guddi jot ñi nga xam ne yenn la ci mbokk yi dem ñibbi xam ne guddi gi ami moo fa des ak rama ak bintu ak ki nga xam ne mooy papa nekkoon ca hôpital ba di taxawu moor. bi ñu xëyee suba tam moor yeewu na mbokkam yi fanaanoo ak moom yeewu nañ laaj nañ ko ba xam mu ngi tane yaayam tam jooy na waxtaan ak moom. rama tam nekk ci kanamam di jooy di tëdd ci kawam ak yu nekk mu dugg ci. foofu tam moor mere na rama loolu sax ndax xam na ne moom moomu di moor moo tooñ faatu ndax moo wax loo xam ne rama su ko waxut woon loolu lépp du xew ca bisu xew ba. waaye noonu ñu toog ab diir bi ñu yeewoo nes tuut faatu daal di dugg ca sàmbur boobu moor nekk ñëwoon di seet ci moor. faatu bi mu duggsee daal di nuyoo rama dafa jóg rek tàcc ko ay waay dëmb bu bon bi yow lan ngay def fii rek daw song ko pour xeex ak moom. bi muy daw pour song ko benn médecin bu nekkoon foofu dox seen diggante. noonu tam nit ñi jug bintu jug ñëw protéger ki nga xam ne mooy faatu. papa tamit ñëw dox seen diggante di téye rama am itam moo ngi toog fu mu toog dar bopp bi di yëngal bopp bi ndeysaan ndax moom mënta àtte. waaye foofu rama mu ngi wax ay wax yu ñaaw jëmale ko ci jëmm jooju di faatu naan ko dëmb bu bon bi nga doon yow purux nga doo gërëm ñamu daaw ba ñu lay takk de man maa nekkoon ci ginnaaw yoon bu nekk ma daw ci taxawala ci sa takk ba nga xew-xew bu neex xew bi kenn yàqu ko waaye jaam day nangu dogalu yàlla. àdduna dox na ba moor di ma takk dangaa waroon a fay bor bi fay naar bi xoromam ndax li ma la lebaloon fayoo ma ko sa bisu xew dama laa jàppale mais yow sama bisu xew nga ñëw bëgg a yàq sama xew tax na nga naroon a rey sa jëkkër. danga ko mooy waaye li nga bëgg soo ko amoon ci moom heure bii kenn waxatu ko dee na bañ gasi ko suul yéen xanaa ay dëmm ngeen sa famille bi xanaa dareta leen di dundal. commencé di xatraayu di wax ay wax yu ñaaw moom rama bëgg a song ki nga xam ne mooy faatu. noonu tam faatu mu ngi ko mere loolu waaye mu ngi muñ tee boppam tee xolom ndeysaan bëggut a def benn réaction ndax xam na ne lee xew yépp ginnaaw yàlla jëmmam ji ci la bokk. noonu tam faatu muñ noppi tontuwul benn yoon rama dafa yuuxu di xataraayu coow li bari ba ami di yaayi moor jékki-jékki daal di yuuxu. bi mu yuuxoo daal di jug wax leen dimbale leen ñu sama doom ji xanaa da ngeen a bëgg mu dee yéen
sama doom jaa ngi tëdd nekk ci diggante dund ak dee ñun ñëpp ñu war a mànkoo taxaw ko mu jug amul leen loo leen def lu dul taxaw ci hôpital bi di yuuxu ci kanamam te yuux yi baaxut ci moom. mère bi mu waxee ba daanee rek daal di jooy moom Ami jooy ay jooy yu metti daal di sukk di jooy bay xëxët jooy yoo xam ne nekkoon na ay jooy yu fees loolu nekkoon ay jooy yu metti loolu. Faatu tam bi mu gisee yaayam jooju di jooy ay ronkoñam dàqe mu daal di waaxu ba tolloog moom daal di sukk ci kanamam jàpp ci tànki Ami tëdd ci te naan ko bal ma àq yaay booy bal ma àq lii lépp tey ma ko lii lépp xawma lan moo ma koy defloo. noonu tam Ami daal ne ko man kay jàppalu ma la dara xam naa ne xale bu yaru nga xale bu teey nga xale bu dal nga soo demee ba def lii sës nga waaye man jàppalu ma la dara sama doom. noonu tam Faatu daal di jooy jug ñëw tëdd ci kaw Moor di jooy bay xëxët. Moor tam daal di koy lëng moom moomu di Moor ndax Moor mu ngi rëccu te tooñ na ko tooñ gu rëy rëy. Moor tam mu ngi rëccu ci wax ji nga xam ne génnee na ko wax ko ki nga xam ne mooy Rama bu démb doon tey ak lu mënti xew du ko wax Rama ndax Rama weer na ki nga xam ne mooy Faatu ci digg nit ñi ba Faatu mel ne jant. noonu Moor jooy Faatu jooy foofu Rama xol bi mu ngi bon loolu ci Moor mi muy gis muy jooy. Faatu tam tëdd ci kawam di jooy Moor langu ko di jooy. foofu Rama muntu ko supporter ba dafa jug génn hôpital bi daal di dem ca biti toog fa ndax ay bëtam mënta supporter Faatu ak Moor nekk ci jàmm. Faatu ak Moor nekk ci jàmm daal moom loolu musibaam la loolu dafa mel ne du jàmmam ba tax na xol bi mënutu ko supporter ba mu génn ànd ak mer loolu dem toogi ca biti. Faatu tam mi ngi jooy di wax Moor naan ko Moor bal ma àq ay waay Moor bal ma àq te yàlla yëkkati la ak jàmm ndax soo deewee xaw ma fu ma jëm. Moor naan ko waroo ma baalu àq ndax yow defoo dara nit ku nekk am na fooy yem te mësoo maa wan jikko ji kon tey soo ma ko wanee am na lu ko waral baalu àq kay bu dee am man mii maa lay baalu àq. foofu Moor baalu ko àq Faatu tam baalu ko àq ñu jooy ay jooy yu metti nag ci hôpital ba. Faatu tam noonu la desee ci hôpital ba di taxawu Moor ci anam ya mu ware di ko taxaw bu baax a baax ndax bëggul benn yoon Moor di ñàkk ba kanam. ay doomam ñoo ngi ci kër yaayam donte ay doomam jamono ji dëgër nañ xàmmee nañ te li xew yépp xam nañ ko waaye Faatu yóbbaale woon na leen ci kër yaayam di seen kër maam fa la leen bàyyi. Rama tam gis gi muy gis Moor ak Faatu ak Moor ni ko Faatu di taxawoo neexu ko xol bi di gën a bon moom daal xol bi neexut benn yoon ndax bon gi mu bon ak soxor gi mu soxor te yéenewul Faatu am jàmm ak jëmm jooju di Moor tax na loolu su ko xoolee xolam day bon loolu sax ndeysaan loolu xolam da cee bona bon ba mënutut a toog ci hôpital ba. noonu la génnee jël oto daal di ñibbi ca seen kër xam ne moom sax mujjul toog ci hôpital ba di taxawu Moor ngir Faatu moom fay gis. ndeysaan mu nekk lu doy waar nag ndax ku xolu iñaan ak soxor ak bon nekk ci sa xol nga amal ko nit tànk yaa ngi janoo ak moom jàmm doo ko am. moo tax ñu war di ñaan yàlla toujours mu may ñu xol bu rafet ba ñun ñëpp ñu yéenante jàmm ak salaam ndax loolu mooy jàmmi ñëpp képp ku yéene sa morom jàmm jàmm rek ngay am. képp ku yéene sa morom jàmm jàmm rek ngay am. Sawaji sawaje yow yumbaadu li ngay bàkko sawaji sawaje yow yumbaadu li ngay tiitaro. Ramatam bi mu jëlee oto dafa dem ñibbi seen kër carrément muy kër ga mu jugee sëy si ca yaayam. bi mu demee fekk na Kiné préparé ba loon génn pour ñëw ci hôpital ba seet si Moor. Rama duggee fa ak yi jooy yu metti nag songu yaay ji di jooy noonu yaay ji ne ko lan la lan moo xew noonu mu daal di jooy ay jooy yu metti ci kanamu yaayam daal ne ko Moor daal mu ngi ci hôpital ba ak Faatu nekk ci lu leen neex. Moor ba mu gisee Faatu ba tey dafa mel ni lijjantiwu ma
Faatu mi nga xam ne moo ko bëggoon a rey Mor bi mu ko gisaatee daf ma bàyyi complètement jël yitteem ci yëpp def ko ci Faatu di ko baalu àq ak di jooy. noonu muy paraxee di wax yaay ji daan ne ko dalal li ngay wax nii mënuma cee xam dara kaay ci saal bi ñu toog ñu waxtaan bu ko defee nga wax ma correctement ma xam ñu mën a trouver solution. noonu lañ demee ci saal bi toog Rama daal di koy wax ne Faatu mu ngi ca hôpital ba mu ñëwee ba tey Mor daf ma bàyyi lijjantiwu ma xool sax defuma ko Faatu rek lay waxtaanal ak di ko baalu àq ak di jooy. Faatu mi nga xam ne moo ko bëggoon a rey ba jëloon sées bi dóor ko ba moo ko yóbbu hôpital Mor damay wax ak moom sax jamono ji du ma wuyu du ma xool du ma lijjanti. Faatu mi nga xam ne moo ko def jëf yu bon yooyu moom rek lay waxtaanal. noonu Kiné daal ne waaw lan moo waral loolu noonu yaay ji daane ko jugal toogaay amatul jugal gaaw nga gunge mu ñu dem su ma paree ñu dem ci hôpital ba. sëriñ bi moom tey dina ma dégg ndax waxuma woon lii. noonu tam la Kiné ànd ak safooram ak ki nga xam ne mooy Rama ñu dem ca sëriñ ba. bi ñu demee ba àgg tam Rama wàcc ànd ak yaayam ñu dugg ca biir kër ga. Kiné bi mu àndeek ki nga xam ne mooy Rama dugg ca biir néeg boobu nga xam ne fa la njabarkat bi ne bi ñu ñëwee ba toog rek njabarkat bi daf koo wax ne liggéey bi doxoon ci diggante Rama ak Mor ak Rama ak jabaram jooju toj na. bi mu ne ko toj na Kiné dafa xulli ay bëtam daan ne ko looy wax ne sëñ bi pour man yow liggéey boo liggéey du mas a toj mu ne ko li ma la laaj kat joxoo ma ko te li nga ma wax ne moom nga ma mën a jox def naa ci liggéey bi nga xam ne moom la man soo ma joxoon li ma la laajoon liggéey bi kenn du ko mas a toj waaye benn xale bu jigéen bu xees bu féete ci côté ku jigéen ki maanaam ci côté Faatu ku nekk yaayam wala maamam waaye daal sës na ci moom loolu moo dem ci sëriñ ñaan lu bañ tojal ko liggéey boobu doxoon ci digganteem ak boroom këram boobu. noonu tam Kiné daan na ko waa sëñ bi fu mu toll nii lan moo ciy pexe ndax lii kat suñu defet la bis boo xamante ne Mor jug na delluwaat ak ki nga xam ne mooy Faatu dina nekk suñu defet bu rëy te dina fase sama doom ji te bu boobaa nit ñi dinañ ñu mbam lan mooy pexe bi nga wax ma ko gaaw lu mu mënti doon ñu def ko. noonu tam sëriñ bi daan ne ko lu mu mënti doon ngeen def ko mu daan ne ko lu mu mënti doon ñu def ko. noonu sëriñ bi génne benn leget bu def deret yëngal ko ba xol mu sedd daal di ciy guux daal di sëgg ci benn wetam ba mu yàgg mu daal di siggi. bi mu siggee xar kanamam dafa mel ne lu sensé maanaam dafa gën a ñaaw gën a ñàng ñaqtooy xipp nag daal di ne seeni pexe de mën na sotti seeni tànk li leen yëkkati mën ngeen a am ndam waaye di ngeen tuur deret ju bari loolu sax. bi mu waxee loolu Rama dafa tëb daal di tiit sëriñ bi ne ko jërul ngay tëb aka dal forcé wul na ci saa boo xam ne sa xol nanguwu ko wala ñemewoo koo def ñun duñ la ko defal waaye nag kaaraange gi nekk ci diggante Faatu moomu ak Mor ak noot gi ma war a nootaat Mor teg ko ci loxoy Rama nekkut ne saraxe ay bëy ak i xar moo koy maye. foofu Kiné daal di tiit ndax Kiné bi mu déggee ñu ne ko di nga tuur deret ju bari jàppoon na ne ay xar laa kiy bëy. Kiné daan ne ko sëriñ bi lan nga bëgg a wax foofu njabarkat bi daal di koy wax ne ko sa doom ji li ko war a boolewaat ak boroom këram boobu di Mor il faut que doom jëmi njëkk a am ci sëy bi daf koy jox samay jinne bu boobaa fii ba àdduna di tukki moom ak jëkkëram jooju ci jàmm lañuy dox lu mu wax jëkkëram mu def ko lu mu ko digal mu def ko fu mu ko demloo foofu lay dem fu mu ko toogloo foofu lay toog ndax loolu rek moo nekk li mën a saafarawaat digganteem ak boroom këram. Kiné daan ne ko sëñ bi loolu moom doy na waar di te amul beneen boo xamante ne mën nañ koo def. njabarkat bi ne ko déedéet boobu ba tey maa ngi sëgg di xool yeneen ndax xam naa ne yii seen bopp yi attanu ko ndax ñemewoo leen ko def waaye nag gisuma beneen sarax boobu rek moo fi nekk. première doomam moom di taawam samay jinne ñoo koy moom doomam yi ci des yépp nag mën nañoo nekk ci jàmm
waaye première doomam moom daf koy sacrifier jox ko samay jinne mën a nekk ak borom këram ci jàmm. sinon soo leen jugee hôpital ba ngeen jubali pour dem fa foofu lañ koy mayee baatam. loolu gis naa ko nii mu ngi ñëw. noonu Kiné daal di geesu Rama daan ne ko wax na de li mu wax lan nga ci xam. Rama daan ne ko yaay est-ce que doo joxe sa xalaat rek man maa ngi sa ginnaaw waaye li mu wax diis na loolu sax rey nit surtout sama taaw. yaa ji daane ko naka pexe gàcce gu gàtt kat moo gën gu gudd te nee na sa taaw dong lay doon yi ci des yëpp ci jàmm la ñu nekk. yaag sa borom kër soo leen demee ba nekk ci jàmm doom boo leen amaat ngeen muurloo ko nañ def lim ñu wax rek. noonu tam Rama ci bonam ak ci ñàkk lijjanti daraam ak jëfam yu bon yooyu mu ànd ak yaayam xam ne seetu ci kenn. Rama daal di d'accord ak yaayam. Kiné wax njabarkat bi daan ne ko léegi baax na ànd nañ ci loolu ndax sama doom ji kat jiboo ak borom këram moo ma gënal lu ma mënti am te moom mi lépp lu mu mënti am jiboo ak borom këram moo ko gënal. comme que nag taawam dong ngay jël yi ci des yëpp dina nekk ci jàmm kon alhamdulilah. noonu sëriñ bi jël legetu deret ji ne ko lii deretu bëy la ne ko naan ci ba màndi waxuma la nga seexlu ko wala nga naan ci tuuti naan ci ba màndi. noonu Rama daal di jël leget gi sëgg ci donte seexlu na ko waaye mu gëmm naan ci ba biiram fees. bi mu naanee ba biiram fees mu daal di jël leget gi joxaat ko njabarkat bi. njabarkat bi daal ne ko su ma paree defal la ay sangat jox la ay mbir yoo war a sangoo bu boobaa yàgg sa borom kër di ngeen nekk ci jàmm ak salaam. noonu Kiné daan ne ko nañ jublu ci kaawu aawa bi ki nga xam ne mooy wujjëm kooku dama bëgg nga dëddale ko borom këram di moor moom laa bëgg nga dëddale ko ak aawam boobu di faatu ba ñoom ñaar ku ci xool sa moroom soo ko mënee lekk sax nga lekk ko. ñoom ñaar daal bëgg naa ku ci xool sa moroom mel ne da ngay gis say butit bu ci kenn bëgg sa moroom. bëgg naa nga dëddale ko ak faatu moomu ak ay doomam dama bëgg nga dëddale ko ay doomam ak faatu jiboole kook sama doom ji ak ay doomam xam ne ëllëg lu mu am ci alal rek dina ko bind ci turu doomi Rama yi xam ne faatu dara du ko am ci kër ga. ñoom ñaar suñ mënee tàqalikoo sax nga tàqali leen. foofu njabarkat bi daan na ko taxawal foofu ñoom ñaar moom mënuñoo tàqalikoo ñoom ñaar moom seen sëy bi mënut a tas ndax jëmm jooju di faatu mënuma koo dëddaleeg moor ba mu xëy ñaan ko baat moor tam mënuma koo dëddaleeg faatu ba mu xëy fase ko. waaye nag dëddale boobu nga ma sant bokk na ci li gën a yomb ci sama liggéey loolu laa gën a mane foofu laa gën a foore. kii nga xam ne mooy faatu mën naa koo dëddaleeg moor donte ni ñu tas waaye mën naa leen a dëddale ba kenn du ci bëgg sa morom ni ñu meloon nii mën naa def nu ko raw. noonu Ramadaan ko kon kay alhamdulilah ni ñu meloon moom ñaawoon na torop ba faatu naroon koo rey comme que nag mën ngaa def nu ko raw moom loo ñu defal rek ñu jël. moom daal na bañ faatu bañ ay doomam. noonu tam njabarkat bi daan ne ko am na benn meer bu nekk ca kër ga bu jege faatu loolu waaye jege moor loolu. moor la gën a jege nag waaye fi ko moor tollu foofu la ko faatu toll mbëggeelam ci faatu jéggi na dayo. kooku dinaa defal Rama ay sangat yoo xam ne su ko defee ba pare jël ci def ko ci lekkam jox ko mu lekk dina ko topp comme xaj ni ko moor toppee nu ko raw la ko gorom boobu di toppee. kooku dinaa ko dëddale ak faatu waaye dinaa ko jiboole ak Rama bu ko defee Rama mi dina yaatu loolu ci kër ga dina fees dell palaasam. noonu la njabarkat bi àndee ak Rama dugal ko ci benn guy sang ko ay sangat yu bari. noonu tam mu jox ko ay saafara yu mu war a sangoo su demee këram ak yu mu war a suul ca kër ga waaye tam jox ko sunguf soo xam ne moom la war a def ci lekk yi nga xam ne moom la waa kër ga war a lekk pour waa kër ga yépp topp ko jox ko bopp waaye bañ ki nga xam ne mooy faatu. loolu daal mooy sungufu dëddale bi. noonu mu daal di koy jox Rama ne ko lii nag yaay def say pexe ba faatu moomu na ci lekk. yow daal sa wujj woowu nga xam ne jiboowoo leen xaw ma yan pexe ngay def waaye sunguf si fexeel ki nga xam ne mooy faatu ak ay doomam ñu lekk ci nga def ko ca ndox mañ war a naan ñu naan ci
daan ne ko loolu soo ko defee li nga bëgg di nga ko am. noonu Rama daan ne ko incha allah bu neexee yàlla. noonu sëriñ bi daal di mer nag ñaqutooy xip daan ne ko soo reppee li ma la defaroon lépp laay yàq ba yàq laale la man samay mbir yoonu yàlla nekku ci mu neex yàlla day am mu naqari yàlla day am. foofu njabarkat bi mer loolu tàng jër nag ne leen jug leen gaaw jug leen ngeen dem jug leen ngeen dem bala may yàq li ma leen defaloon. njabarkat bi moo ngi mer loolu nag ci baatub su neexee yàlla googu mu dégg. noonu muy tijji bitéelu sàngara yi di naan di tijji di naan ak di ko xëpp ci kawam ngir mer. cay yàlla buur bi am na ay nit ñu yéeme ñu doy waar ñoo xam ne gëmuñu yàlla ragaluñ ko ba tax na lu leen neex ci àdduna loolu la ñuy def. njabarkat boobu noonu kin ne xamanteel dafa yóbbu doomam jooj di Rama ci ñooñu la bokkoon. ñi nga xam ne doo leen fay xaalis lenn lañ lay laaj muy deret soo leen defalee deret lépp loo bëgg ñu defal la ko. waaye cay bis penc bis bu mag bi bis bu doy waar bi nar na yéeme trop te nar na doy waar loolu sax te nar na yàgg ndax ndit yu bon yi nekk ci àdduna bi lëjal ko ba mu lëj ci loo xam ne dara neexu ci yàlla. ki def jëf jee ak ki wax jëf jee ak ki jiite jëf jee xam nañ ni àdduna jaru ko. Kiné bi mu àndeek doomam jooj di Rama dem hôpital bi ñu demee sàmbur bi nga xam ne foofu la Mor nekkoon fekk ñu fa Mor. noonu tam Rama laaj ko médecin bi xamal ko ne bàyyi nañ leen ñu dellu seen njaboot ndax Mor gaañu bi des na garaaw des na am problème deret ji rek moo bari woon ndax tàngoor wi waaye des na metti ba tax na bàyyi nañ ko mu ànd ak njabootam ñibbi ci seen kër. Kiné tam daan ko amuñu toogaay nañ dem ca kër ga directement ndax yow sama kër di foofa dara ndax may nañ la ki nga xam ne mooy Mor kon dangaa war a sëy bi. noonu la Kiné ànd ak doomam joj di Rama ñu daal di dem ca kër ga fekk ji Mor ak Faatu. Kiné tam bi mu demee daal di nuyu Ami daal di koy fay bu gàtt mu nuyu Mor fay ko fay bu gàtt mu nuyu Faatu daal di koy fay jàmm sant ak moom ndax xaritu Faatu la woon ndax Faatu lii xew yépp xamul ne Kiné moo ko def. ba tax na daal moom Faatu nit ku mu xas jàpp moom jàpp na la dara du tax mu bàyyi la. ba tax na mbooloo mi lu mu doon bari bintoog papa ñoom ñëpp Rama ak yaayam fay bu gàtt lañ leen fay waaye Faatu daal moo fa nekk doon jàmm sante dalal ko ci saal bi jug dem may ko ndox toog tam waxtaan ak moom. Kiné saa bu waxee ak Mor Faatu tam dugal ci kàddoom pour Mor man koo tontu ndax jamono yooyu Mor dalay liggéey nekkatu ci yaram bi benn liggéey nekkul ci yaram bi ndax lépp li nekkoon ci moom toj nañ ko. ba tax na mu ngi réccu mere Rama en ko ndax yooyu mu defoon yépp jëmm jooju di Rama moo ko waraloon. Kiné noonu la desee ci kër ga di taxawu Mor comme ni mu waree. Mor tam dem na ba gis ne Kiné mii ku baax la ndax kanam gi mu ko wan ak taxaw bi mu koy taxawu tax na mu fecc ci kanamam commencé di waxtaan ak moom donte nag du wax ak Rama waaye moo ngi waxtaan ak yaayam ndax gis na ne yaayam nit ku baax la loolu rek lay gis ci Kiné. Kiné tam di ko taxawu comme ni mu waree di ci jàppale Ami tam dem na ba fecc kanamam di wax ak Kiné donte Rama moom kenn waxat ak moom. Rama su waxee ak kenn sax bu dee dinañ ko tontu tamit tontu bu gàtt lañ koy tontu moom daal jërul woon dara ca biir kër ga. waaye Kiné nag moom di yaayam comme que ak mbaax la leen yàgg wan feccel nañ ko seen kanam doon waxtaan ak moom ak di wax ak moom. noonu la desee ca kër ga fixé fa di jàppale Mor di ko taxaw bu baax. noonu tam nekk na fa lu mat benn semaine jàpp 2 semaine. Kiné diir bu yàgg boobu mu fa nekk gis na ne doomam di Rama jëru dara ci kër ga loolu tam woo na ci ak Ami waxtaan ci ak moom. Ami tam ne ko sa doom moo ko fi liggéey ndax géwalam wax yi mu doon wax ci biir xew ba lépp Rama moo ko waxloo. kon nag Rama jamono ji cofeel gi ma amoon ci moom sax as néew dafa dañ ba set wicc ndax jikko yi ma wan daal neexuma donte bëgguma woon mu sëy ak sama doom waaye comme que sëy si na te yàllaa ko dogal damay nagu nagalu yàlla. naroon naa ko jàpp comme ni ma la jàppee waaye jëfam yu bon yooyu mu defoon ca xew ba
tax na jàpp gi ma ko jàppoon as néew dama koo bàyyi. noonu Kiné daan ne ko Ami man Rama sama doom la dafa nekk xale rek te ñàkk xam ba pare ay xaritam muy dégg seeni wax ay xaritam ñoo koy digal lu nekk ba tax na yooyu yëpp mu loon ko def waaye yii yëpp sax nekkul jikkoom ndax man yerewu ma ko. Ami daan ne doy na waar de ndax man ak yar la ma yàgg wan waaye mujjanteel gii daal moom lim may wan xàmmeewu ma Rama benn yoon bi mu jugee ca tukkeem baag léegi daal man Rama mi xàmmeetuma ko. noonu Kiné daan ne ko tukkeem boobu nag fa la amee xaritam yooyu mu nekk ay xarit yu bon ñoom nag yii yëpp muy def ñoo ko defloo xam nga nag Rama daf di xale la te lépp luñ koy wax day jàpp ne loolu moo nekk li mu war a def ba tax na yii yëpp mu loon ko def waaye waxtaan naa ak moom xaritam yooyu supprimer na seen numéro bloqué na leen fépp dootul mën a déggante ak ñoom. man mii di yaayam waxtaan naa ak moom pour mu nekk ak Mor ci jàmm sëyal ko sëy bu rafet ndax bu ma sañoon Rama du génn famille bi comme que famille bi ñun ñëpp benn lañ deret ji benn la su ma sañoon amoon lu ma gënal Rama dina sëy ak doomu baayam bii di Mor yéenewu ma ko keneen ko dul Mor. noonu tam Ami daane ko loolu de man moom dooma ko ñaan ndax man nekku ne man maay bëgg te Mor mii ma gis Rama safatu ko dara comme que nag Mor mooy bëgg waxtaanal ak Mor nga wax ko li nga xam ne mooy sa bëgg-bëgg man moom su desee ci man te Mor d'accord ci rek man awma benn jafe-jafe ndax Rama sama doom la ndax yow mii kat sama rakk nga su ma sañoon kon Rama du génn famille bi waaye Mor mii ndeyi mbili gi moom ngay jéem a waxtaanal soo waxtaanee ak moom ba pare bu boobaa lu ci mënti xew ñu xam ne loolu la. noonu Kiné daane ko kon baax na man dinaa waxtaan ak Mor waaye waxtaan boobu su ma sañoon Faatu daf koy fekkee Bintu daf koy fekkee yow mii tamit da ngay ñëw toog ndax bëgg naa yéen ñëpp ngeen nekk seede ci sama kanamu doom jooju. Ami tam daane ko kon alhamdulilah loolu de su amee mooy doon lu may gënal ndax man kër gi jàmm ji fi amoon ba fi sama borom kër di nekk jàmm jooju soxlawaat naa ko loolu sax su fi mënee dellu si waat moo ma gënal. noonu la Ami waxtaanee ak ki nga xam ne mooy Kiné ba Kiné jug dellu ca néegam. noonu tam Ami dem na waxtaan ak ki nga xam ne mooy doomam di Mor bi mu demee nuyoo ak Mor ak Faatu ne ko Mor soxla naa la waxtaan. noonu Faatu dem bay jug Ami ne ko toogal ci waxtaan bi nga bokk ndax yow kat dangaa nekk genn wàllu Mor yàgg ak moom loolu seen ànd bu rafet bi ak jàmm ji nag maa ngi leen di ñaanal yàlla musal leen ci saytaane ba dara bu mu ko yàq. noonu tam Mor daal di jug toog daane ko cey sama yaay daal di kaf reetaan ndax jamono yooyu commencé na di féex nànk-nànk mu ne ko gis naa ne soxla si nga am nag rëy na ndax comme que jaral na la jóge ci suuf yéeg ci kaw te kaw gi kenn mënu la fee yéegloo suñu waxee ngay jàmbati tànk kon soxla si ñor na la. noonu Ami daan ne ko soxla si ñor na ma trop ndax sa soxna si ci kër gi di Rama ni ngay dundee ak moom neexuma dara ndax Rama mii kat sa soxna la yaa ko takk mu nekk sa ñaareel waaye féex nga mën ngaa wàcc xool si ko su doon benn bis la sax nga wàcc xool si ko waaye bi mu ñëwee ci kër gi ba tey wàccoo benn yoon ñëw xool si ko suuf ki sax danga fee bàyyee jaar néegam duggoo fa benn yoon loolu nag rafetul jaaduwul. Faatu daal di ne ko billaay yaay booy loolu nga tombanteeg sustu ma ciy waxtaan ak moom ndax wér na wér gu mën a wàccee ci suuf dem waxtaan ak soxnaam soosu. daal ne ko Mor man sa aawala ni ma nekkee sa jabar noonu la Rama mee nekkee sa soxna ndax Rama kat yaa ko takk ci farat ak yàlla ak sunnas Muhammad mu nekk sa soxna nekk sa ñaareel kon lii la warloo ak man loolu rek moo la warloo ak moom te man bëgguma tooñ benn yoon ndax bëgguma benn histoire ndax jàmm kat bëgg naa koo dellu si ci kër gi ndax gis naa ne kër gi ak weer yi ñu paase jaxasoo na loolu ba tax na daal bëgg naa nga jàmmoo ak sa soxna see di Rama. Mor daal ne ko yaay Faatu Rama mee man li ma dund ak moom sax daf ma jaaxal man damay toog di xalaat naan est-ce que man maa loon dund ak Rama naan est-ce que ki loon dund ak Rama man la ndax man problème yi su may toog mi dikkaat sama bopp bi damay jaaxal loolu man Rama kañ laa ko fi bëgg suñ relation kañ la fi sori ba ma takk ko fi loolu daal moo ngi dikk sama bopp bi waaye jaaxal na ma loolu. bu ma sañoon nag yaay booy lépp loo leen ma ñaan dama leen koy may
Faatu mii lépp lu ma ñaan dama ko koy may ndax muñal na ma te problème yi lu muy tar mu ngi toog di ma muñal kon nag deselutuma ko dara. waaye nag su ma sañoon Rama moom damay wàcc dama koy may baat fase ko mu dellu ànd ak ndeyam dem ñibbi ca seen kër. noonu Faatu daane ko ay Mor astaghfirullah Mor loolu bul ko waxati. Mor loolu bum génnati ci sa gémmiñ loolu saa boo ko defee nit ñi mbamm la te bu boobaa sama der dina yàqu sama der dina tilim ndax man li ma def ca bisu xew ba ñépp teg ci seen bët mu jàll nga ànd ak man bàyyi sa soxna see dina lëndëm ci bëtu nit ñi te bu boobaa lu nekk dinañ ma ko waxal. bu dee nag bëgg nga lu ma neex te bëgg ngaa seetal sama der nga xool ci Rama ak yaayam ni mu sonnee toog ci kër gi ngir jiboole la ak moom nga sëy ak moom te yàlla rekk tax ndax deret ji kat benn la te lu bon Rama mee sa doomu baay la. am itam daal di feelu Faatu noonu daal lañ nekkee ca néeg ba di waas Mor ku nekk di wax ju rafet pour Mor su demee wut sax ak mbëggeel donte bëggatul Rama waaye nag mu bañ a yàq ab deram bañ a tilimal deram ndax sëy bi yàggul bu ci Rama génnee coow li dina bari ba tax na daal mu sëy bi te yàlla rekk tax. Mor tam bi ñaan yi baree ci moom d'accordal na yaayam ak Faatu ci li nga xam ne loolu lañ wax waaye tam mu wax leen ne du ma nangu benn yoon Faatu mi kenn di ko toroxal. Rama nag moom su bëggee ñu nekk man ak moom ci jàmm ak salaam na may sama soxna sii di Faatu jàmm ak salaam. Ami daan ne ko loolu kay dee na ndax man ak yaayam waxtaan nañ yow laa ñëwoon pour waxtaan ak yow ngoon ñu desee ci suuf ci saal bi ñun ñëpp ñu toog waxtaan bu ko defee jàmm mën a dellusiwaat ci sama kër gi ndax jàmm moo ma gënal lépp lu ma mënti am. noonu tam Mor daal di d'accord noonu lay Ami wàccaatee dem ca saal ba toog yor kurusam di werd ak di ñaan yàlla pour jàmm dellusiwaat ci kër gi. Faatu tam noonu la desee ca kaw moom ak Mor di ko taxaw. Kiné tam ñëw na fa waxtaan ak Mor tam waxtaan na ak moom pour ngoon ñu def seen ndaje boobu toog waxtaan. xale itam jóge nañ école ñëw nañ ca kër ga dem nañ ci seen papa. Rama day toog ci néegam xol bi di bon ndax coow li muy dégg ca kaw mu ngi dégg daal Mor di kaf ak doomam yi di reetaan Faatu tam di xàqataay. Bintu tam des fois mu dugg ca néeg ba fekk ci xale yi ak seen papa fo ak ñoom ñu nekk ca kër ga daal di kaf di ree nekk ci jàmm ju mat sëkk. Mor ak njabootam di jabaram ak doomam ak yaayam mu ngi dund ak ñoom jàmm ju neex loolu jàmm ju bari loolu sax. bis boobu bi ñu demee ba ca ngoon ga Mor wàcc na ànd ak ay doomam ñu toog ca saal ba di fo di kaf di ree. noonu tam Kiné génn na ànd ak Rama ñëw toog ci saal bi. Ami tam ñëw na toog ci saal bi. Faatu woo na téléphone Bintu jóge ca bitig ba bàyyi ko ña muy liggéeyal muy fa muy jaayee yëre yi daal di ñëw ca kër ga. Bintu sax jamono jooyu yëpp moo yoroon kër ga daanaka xaalis bi ñuy gañee ca bitig ba moom la ñu yoree kër ga ndax Mor jamono jooju dematul tournage te liggéeyam moo ngi commencé di taxaw nànk-nànk. Bintu tam bi mu ñëwee ba agsi ca kër ga Mor daal di wax ki nga xam ne mooy Faatu ne ko woowal sa yaay mu ñëw fekkee ci waxtaan bi ndax bëgg naa mu bokk ci ñi may seede. noonu Faatu daal ne ko Mor lii waxtaanu famille la. Kiné daal di geesu Rama ne ko damaa bëgg nga jug baalu waa kër gi yëpp àq nit ku bon ki nga doon yow ku ma bett nga su ma xamoon ne su ma la mayee Mor sa xew nii lay mel ak nii ngay yàqee der ci biir xew ba billaay loolu duma ko def. Faatu mee jugal nga baalu ko àq bu baax a baax ndax ku ko war a baalu àq nga. noonu Rama daal di pattali bëtam rek daal di jooy daal di daw waaxu rek sukk ci kanamu Faatu jàpp ci yére Faatu yi di jooy bee xëxët naan ko ay Faatu bal ma àq Faatu soo ma balul àq rek dina metteeg man damaa juum rek te xelum xale jàpp ma ak ay waxi xarit waaye yooyu yëpp nekkul lu ma tey
man sax loolu lu ma ko def loo xaw ma ko Faatu soo ma baalul àq rek du baax di jooy jooy metti noonu tam Faatu daal di sukk daal di jooy moom Faatu daal di koy lëng ne ko amalewu ma benn àq lii ak àdduna ñoo ànd amaana lii su xewut woon ëllëg ci biir laneen lu ko gën a piir mën naa xew comme que nag xew na ci tàmbaliment bi ñu saafara ko ci tàmbaliment bi jàmm dina dellu si ñu maasi ñun ñëpp ànd dund ci jàmm noonu Faatu daal di koy yëkkati Ramatam daal di jooy lëng ko Faatu jooy lëng ko ànd ak moom bañ àgg ci kanamu Mor Faatu ànd ak Rama daal di sukk ci kanamu Mor ne ko Mor sa soxna si kat di Rama gis naa ne ku la bëgg la soo xoolee jooyam yi nga xam ne jooy yi yéene dëgg la te bëgg naa toog ci sëy bi te bëgg na tam nekk ak yow ci jàmm ak salaam di sa aaw moom mii di sa ñaareel ni ma nekkee sa soxna noonu la nekkee sa soxna bëgg naa nga jàppee ko noonu Mor daal di xool Faatu ba mu yàgg daal di yëngal bopp bi xam ne Faatu jigéen gënu ko Mor daal di jàpp ci loxo Rama jàpp ci loxo Faatu daal di leen wax ne yéen ñaar ñëpp samay soxna ngeen ba tax na Rama mii jéggal naa ko ndax mënoo maa ñaan dara may bañ waaye nag Rama dama bëgg nga séq ak waa kër gi yépp jàmm soo bëggee ñu nekk ci jàmm sa sëy mën na neex loolu mën na neex torop ma jàpp la comme ni ma jàppee Faatu waaye ci kaw nga jàppal ma Faatu fonkal ma sama yaay fonkal ma samay rakk ak samay doom loolu daal soo ko defee man ak yow dina nekk ci jàmm waaye lépp loo xam ne def nga ma ko jéggal naa la ko ngir jëmmi yàlla ak sama soxna si ak sa yaay ak sama yaay jee toog ndax su dul woon ñoom man ak yow kenn waxatu ko ndax may naa la baat bu yàgg foofu tam Rama daal di songu Mor daal di jooy Faatu daal di jug déplacé wu dem ba fa mu toogoon daal di fay toog Rama tam Mor yëkkati na ko yóbbu ko ba fa mu war a toog mu teg ko fa mu toog fa Mor dem toogaat noonu ñu toogee en famille du waxtaan nekk ci jàmm ci biir waxtaan boobu ñuy dem ba ambiance li ci commencé dugg Faatu commencé ginnaaw bi ñu dundee lu tolloog ñaari semaine yoo xam ne kër gi jàmm ak salaam ju bari moo fi ne kër gi daal neex loolu jàmm ji dellu si fa dëggantaan Ramatam jiboo ak xale yi di doomi Mor yi di leen toppatoo comme ni mu waree comme ni ko boroom kër bi waxee Ramatam jox ñëpp cër di kaf ak ñëpp di reetaan ak ñëpp waa lan moo tax dund gu neex googu Rama di dund mënu koo continuer lan moo tax Rama jàmm jooju mu woote ca kër ga mu nekk jàmm joo xam ne moom la soxla ci boroom këram mënu koo continuer waaye lan la bañ wujje bëggul di wujje ak jëmm jooju di Faatu lu muy baax baax ak lu muy dox tànk jàmm yépp Rama di ko siiñ ay benn Rama di ko siiñ ay bëñ di ko reetaan Rama mu ngi ko jàppal en gu rëy ci xolam xol bi daal saa bu gisee Faatu day bon moom di Rama mënta supporter Faatu ci dundam donte mu ngi dund ak moom ci jàmm ak salaam di ko reetaan di kaf ak moom di ànd ak moom di dem nuyoo ji yu nekk mu dugg ci waaye daal su gisee Faatu day mel ne ay butitam la gis ndax bëggut bokk ak Mor kenn noonu lañ dundee ba bis ba nga xam ne moom lañ jàpp pour Rama war koo jël bis bi tam yaayam ñëw na Rama tam ay xaritam ñenn ñëw nañ ca jël ba waaye Faatu woo na yaayam ak ay nditam pour ñu ñëw jàppaleel ko Rama ndax bëgg na Rama jël njëlam googu nekk jël njël gu taaru ndax la xewoon ca xew ba yépp Faatu baalu ko boppam ndax xew ba su àggul ginnaaw yàlla Faatu moomu ci la bokk taxoon na lépp mu bëgg koo fay ca jël njël ba noonu tam Rama yaayam ñëw na di kinne ñu bari tam ñëwoon nañ ca jël njël boobu nga xam ne moom la Rama moomu doon jël njël waaye cëy bisu jël njël boobu
cey bis boobu nga xam ne ci la Rama war a dugg waañ togg jox waa kër gi yépp lekk ci la war a xellee jox ñépp naan bis boobu ca guddi ga nekkoon na guddi gu doy waar te metti woon loolu te triste woon loolu nag. fii nag lañuy yem ak yéen épisode 14 bi di leen jox dig daje épisode 15 bi du yàgg dara ci ay bis yi di ñëw insha allahu rabbi jërë ngeen jëf.